daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. donc maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di jiital ci sant bi ak ngërmande bi ONGAM au niveau national mais surtout gërëm sant tey ñëw nañ wane seen bopp ci bés bi ci anam yoo xamante ni ñëpp rafetlu nañ ko tey doomu aadama buy dund bi di neex li ko koy permettre mooy oxygène te ñëpp xam nañ ne oxygène li koy générer moom mooy garab donc bu ñu ñëwee andil ñu garab yi tey loolu mooy li muy wane bëgg nañ population commune de Tanko seen dundi neex mais préparer nañ également future génération yi en tout cas pour que ñoom it ñu am dund bu baax. lii damay wax ne ñëw na waxtoom li tax ma ne ñëw na waxtoom ñëpp xam nañ ne commune de Tanko bokk na ci commune yoo xamante ni li ñuy tuddee dagg garab bi ñu tegul ci yoon muy coupe du bois illicite daf fi bari depuis ay at. donc les forces de sécurité et de défense lépp lu ñu mën ci seen kem kàttan ñi ngi ci population bi aussi lépp lu ñu mën ñi ngi ci mais jàpp naa ni war nañoo gën a taxaw pour jëf jooju noonu ñi jeexal ko ñi neenal ko parce que bu weesoo commune de Tanko ni ma koy waxee dagg garab boobu noonu taxawaayam ci wàllu géographie dafa doon commune boo xamante ni dafa jege Gambie directement frontière la ak Gambie loolu moo waral tey bu weesoo commune bi sax trafiquant yu bari bu ñu jógee ci biir Casamance bu ñuy jàllale garab yi pour dem jaayi ko ca Gambie fii la ñuy jaar kon commune de Tanko ak population am dañoo am responsabilité bu rëy ngir bokk ci xeex boobu nga xamante ni ñi ngi koy xeex ñi nga xamante ni ñoom ñooy yàq àll bi di dagg garab yi doomu aadama mënul dund sans garab te fi képp ku fi nekk baykat nga sàmmkat ak baykat bu demee ba mënatula am ndox yaakaar na day tox moo waral dama koy wax sama mbokk Saalum yeeg sama mbokk séeréer yi bu ñu jógee dans le Sine Saloum migrer vers Casamance c'est parce que dem nañ ba lañ doon wut foofu mënatuñu koo am Fuuta ñu ngi koy tudd léegi kon bu ñu sàgganee li nekk fii ci Casamance notamment ici au Kabada bu ñu sàgganee li ñu daloon foofu noonu ba ñu toxu danañ ñu dal de boobaa aussi dañuy obligé déplacé wu wala suñu génération fi di déplacé kon nag wax dëgg yàlla lii ñu ngi ciy sant Océanium di wax ne firnde la mais ñaax la également ci ñun waa population commune de Tanko ñi sàmm alam bi ñi sàmm environnement bi d'autant plus que vous le savez l'environnement est une compétence transférée donc mairie bi obligation la ci moom mu ànd ci ak population bi taxawaay boo xamante ni dañuy sàmm alam bi moo fi bàyyi li nga xamante ni moom mooy mala yi moo fi bàyyi képp koo xamante ni yor nga bakkan kon dañ ko sàmm di sant Océanium di leen gërëm di wax rek ne ñi ngi jël garab gii nga xamante ni garabu koko la di ko jox kii di Mouhamadou Lamine Touré di chef de village Taïba Touré doon président bi nga xamante ni moom mooy président chef de village commune de Tanko mu sàmmal ñu garab bi yiir ko def ko ni doomam comme ni nga ko waxee léegi mais bu ñu fi jógee aussi dañ ko def ci turam dinañ jël yeneen garab jox ko yeneen chef de village ku ci nekk ñu dénk la ko fii ak fukki at ak juróom yàlla ñu fi yàlla bàyyi te dinañ ko fekkee ñu laaj leen résultat yi bu ko defee ñu résultat bi mooy ñu fexe sàmm ko ba kooku yooyu commencé jur li nga xamante ni moom mooy njëriñ kon nag chef de village dans 1 an 2 ans 3 ans dinaa ànd ak délégation yi ñëw Taïba Touré xool si garab gi ndax yaa ngi koy sàmm wala sàmm ko vraiment mu ngi nii jërëjëf chef de village merci ñu sant bu baax gërëm yëpp population commune de Tanko merci